ñaare nit la koo xamante ne lu bëri ci ay tukkiyam boo xoolee tukkiyam jot a weesu bëri na ci yoo xamante daanaka lim jëriñ démb tax koo bëri ba mu xamee loolu nag la toog moo tax nit la ko xam bu toogee rek dana àgg si dana yóbbu Sénégal foo xamante ni fu kawe lay doon bu dee président jaaroon ci xaalis nit ñi dañ cee doxee seen bakkan ñenn ñi daanaka def ko wàllu suukar wala lem waaye nag képp koo xamante ne ñamoon nga ci suukar sa wala lem ja tey kaani gi moo ñëw xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. asalaamaaleykum mbokk internet yi ñuy topp ci Buzz 221 HD ñi ngi leen di nuyu di rafetlu bu baax topp gi nga xam ne yéen a ñu koy topp ak bàyyi xel gi tey ñu ñëw seet si Serigne Mor Diop fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy tolluwaayu réew mi waaye tamit fas yéene waxtaan ak moom ci li nga xam ne moom mooy aajooy jaam ñi te nga xam ni moom daf ci yëngu waaye tam balaa ñuy gën a sori dañ ko bàyyi mu nuyoo balaa ñuy dugg ci li nga xam ne moom moo di waxtaan wi. waaleykum salaam wa rahmatullah badaxtu bismillahi ruuhi bihi tadat ila kasfi asraari bi baatini tawat wa sallaytu an saani ala xayri xalqihi muhammadi man saa dalalata wal xalat bi yaahin wa yaa yoohin wa yaa xayra baarixin wa yaa man lana al arsaax min joodihi namat rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli Amadou Tasif ñu ngi lay delloo nuyoo te di la dalal bu baax a baax den jaajëfal bu baax ci yëngatu yu am solo yi ak fexe nemm kër gi ngir ñëw ci daara ji ngir gëstu li fi nekk ci xam-xam ngir génn ko ñu ngi leen di dalal bu baax te di leen wax tafadal bisimilah. jërëjëf sëñ Mor ginnaaw bi nga nuyoo ñu am mbégte bu baax tey ñëw fii seq ak yow waa waxtaan xam naa dañ koy dooree rek ci li nga xam ne jamono bii moo lëmbee réew mi di actualité. muy mbirum fond force Covid 19 bi nga xam ni xewoon na fi muy am mbas mu fi jotoon na jaar. gis nañ jamono boobu ni nga xam ne taxawaay bi nga xam ne suñ kilifa yi amoon nañ ko. ku ci mel ni suñ Mountakha génne woon lu ëpp 200 millions keneen ak keneen génne. ba ñu am lu toll ci 1000 milliards. ñu séddale woon ko ci ay ministères yu bëri ngir ñu taxawu ci waa réew mi. ci jafe-jafe yi ñu newoon. mu mel ni bëri na kon koppar goo xam ni dugaloon nañ ko ci mbas moomee te bari ñuñ ko joxoon ci ñi ñu jiite woon ngir ñu def ko ci askan wi te defuñ ko ci askan wi mu jëmoon ci seen i poos mu mel ni nguur gi fi ñëw bees nag tàmbali na di woo ñi nga xam ne ñoom lañ dénkoon yooyu mu am ci sax ñoo xam ne jot nañ leen a téye gis-gis bi nga am tey ci mbir mi nga xam ne tey moo am woote gi nga xam ne ñu ngi koy woo nit ñi ngir ñu génne alal ji nga xam ni alalu askan wi la ban gis-gis nga ci am. waaw loolu de gis-gis bi ñu ci am mooy jub dafa am solo. am réew boo bëggee mu dox faaw nga teg ko ci jub. bu nit ñi tegoo ci jub rek moom lépp dana jaar yoon. waaye bu dee wàllu deme ne Covid 19 bi fi jaaroon li fi jaaroon ci xaalis. nit ñi dañ cee doxee seen bakkan. ñenn ñi daanaka def ko wàllu suukar wala lem. waaye nag képp koo xamante ne ñamoon nga ci suukar sa wala lem ja. tey kaani gi moo ñëw. waaw loolu moo tax waaye képp koo xam ne jaaroon nga ci yoon wu jub dan la joxoon nga def ko ci lu leer naññ ñooñu moom danañ mucc waaye képp koo xamante ni moom da ngaa toppoon sa bakkan moom yad wi dana dal ci sa kaw te loolu moom li ci kanam rawitu bët waaw mel na ni fi mu ne nii gaa yi nga xam ne ñoo fi newoon ak Macky Sall moom daa mel ni fi mu ne nii fu ne la waaye di yooxoo de waaw loolu la de xam nga Sénégal Afrique li ñu xaw a sonal mooy njiidu ñàkk baax waaw waaye Afrique bu ñu amee njiit yu baax rek insha allahu taala dana àgg fu kawe te surtout Sénégal gi moom suñ borom def na fi loo xamante ni moom mu yàgg mu yeex réew mi dana àgg ci réew yi ci dana àgg fu kawe foo xam ne ci wàllu développement li ci kanam rawiti bët bu dee wàllu président yi tamit ñu ngi koy ñaanal suñ borom defal ko ndam ci li mu sumb ngir bëgg koo àggale président Sonko tamit ñu ngi koy ñaanal waaye tamit ñoom ñaar seen ànd suñ borom moo ko dogal ngir suqali Afrique du Sénégal dong de waaye Afrique yëpp la waaye bu dee président Diomaye moom liñ koy ñaanal mooy mu réussir waaye tamit liñ koy conseil mooy mu wàññi ay tukkiyam ndax moom daa doon nit ko xamante ni tukki du ci tabaxee Sénégal maanaam toog carrière lu fi amutoon ci lay defaree Sénégal moom ñaare nit la koo xamante ne lu bëri ci ay tukkiyam boo xoolee tukkiyam jot a weesu bëri na ci yoo xamante daanaka lim jëriñ démb tax koo bëri ba mu xamee loolu nag la toog moo tax nit la ko xam bu toogee rek dana àgg si dana yóbbu Sénégal foo xamante ni fu kawe lay doon bu dee président Sonko yi tamit moom suñ borom dana ko def dana jiite ji Sénégal ëllëg waaw waaye nag jamono booba ci lay Sénégal di gën a neexe ci lay gën a naate ci lay gën a taaroo waaye seen ànd nag moom suñ borom ma ko dogal ngir ñu suqali Sénégal waaye nag kenn du leen mën a teqale moom loolu moom bu yow nit ñi xam ko bu baax
kon sëñ Mor en tant que koo xam ni tey ku yàlla di wan la loo xam ni lu ñëwagul la koo xam ni ku jubu borom ab la naka nga gisee ànd Diomaye ak Sonko ndax bëri na ñoo xam ne fi mu ne nii daanaka li ñuy xaar mooy Sonko ak Diomaye Sonko bàyyi Diomaye mu liggéey lan nga gis ci diggante ñaar ñooñu. waaw ñoom moom seen ànd maanaam mooy li nga xam moo jariñ Sénégal même ñu koy bëgg ngir bëgguñu féewaloo ñoom loolu bu amoon tamit duñ ci mucc ndax Sénégal daa toll foo xamante bu muccee ñëpp mucc bu suuxee ñëpp suux waaw ñoom nag seen ànd moom suñu borom moo ko dogalee ci ësal waaw boole lañ ñu war a defal Sénégal Sonko dana jiite Sénégal Diomaye dana jiite Sénégal Diomaye dana ko jiite ba noppi jox ko Sonko jiite ko te itamit lépp Sénégal ci gàñe boppam rek Sénégal ci gàñe rek dana doon naataange dana doon xéewal waaye bu dee président Sonko moom li ma koy conseillé ci wàllu économie bi bokk na ci lu demee ni wàllu maam ressource boo xamante ni tout le temps da nga koy am noor di ko am nawet mu jëm ci mbokk baykat yi waaw ndax ñun ay baykat lañ ci mbay lañ judd ci mbay lañ màggee lu jëm ci maanaam wàllu gerte gi meññat boo xam da nga koy am noor di ko am nawet maa bu mu ko teree di ko génne réew mi comprendre nga ne Sénégal buñ defaree mbay mi danañ mën a bay noor danañ mën a bay nawet tey tamit gerte gi danañ ko mën a am noor danañ ko mën a am nawet te boobaa dafay jëriñ Sénégal waaye ñi fiy ñëw di ko jënd si xaalis lañuy dugal ci réew mi waaw day circuler ci dëkk bi te buñ jëlee gerte gi di ko génn réew mi loolu tamit dafa dugalaal xaalis ci keesu état bi te moo tax loolu bu nawet àggatee ba sonaa ko jënd li muy jënd nañ bàyyi seen waaye ñu dugg si bu baax jënd ndax réew mi gën a kii daal ndax loolu dafay naatal dëkk bi bu baax a baax a baax dëgg la sëñ Mor ginnaaw bi ñu waxtaanee ci actualité bi xam naa dañuy dugg rek ci li nga xam ne moom mooy wàllum ñaan yàlla wàllum ñaan yàlla ci alxuraan ak ci sunguf booñ ci doon dikkal tey waaw bu dee wàllu ñaan moom li ci njëkk mooy nit ki dafa war a set ba noppi di lekk lu leew ba noppi doon kuy góorgóorlu ci digganteem ak boromam surtout tey tamit lépp mu koy def ngir topp yàlla ngir jaam yàlla ab jaam nag mënta ñàkk a ñaan waaw nit ki day ñaan ba ñaanam doyatut muy wut ku ko ñaanal ngir mu mucc waaw bu dee wàllu ñaan nag li ci njëkk mooy bala nga ñaanal nit ki da ngay xam mbiram loolu bu ñu ko waxee maanaam mooy consultation mooy seet wala listixaar comprendre nga nit ki nag li gën ci listixaar nag seet nag baax na ndax seet moom lu ci ëpp ñaare dafay wan mbiri nit ki ak ay soxlaam mën naa génn lu nit ki soxla mën naa génn lu nit ki soxlawut bu dee listixaar nag moom dafa gën a yaatu te dafa gën a leer am na ci listixaar goo xamante ne mag ñi daanañ ko def waaye listixaaru alxuraan la booba ci kaamil nga koy def maanaam da ngay jàpp jublu penku yéene ñaan yàlla tudd ki ngay defal listixaar yaa ngi sukkandiku ci kaamil bi xaraf ba ngay daal ak aaya ba muy tombeel waaw ci 28 xaraf yi 28 xaraf yi xaraf bu ci nekk dafa am saraabu yaatu buy wax ci mbiri nit ki dafa am saraabu yaatu buy wax ci mbiri nit ki loolu nag mag ñi daanañ ko jëfandikoo bu baax a baax am na ci jasaaw sako fu suñu musaaka di wax naan keroog la Duudu Mbay jël kaamil ba téere ba Seex Bàmba yoon kamaal ba ubbi ca yam ca basirul munaafiqiin ba ca mujj aaya ja xar kanam ba xiin keroog la yàlla àtte seen diggante ci alxuraan yàlla rëyub lijjanti nga xamante maam alxuraan moom suñ borom daf ciy àtte mbiri nit ki fii di ci àtte mbiri nit ki fee seet googu ma lay wax nag dafa yaatuwut ña ko xam dafa bëriwut mooy li saar alxuraan googu waaye lépp lu toll nit dunduwaay nit ki daf koy génne almaax yi satu maanaam dundam moom sax da lay doon wala nax su lay doon wala mumtasaj sax du ana mooy lan sax du mooy dund gu texe koo xamante ni moom dundam dafay am xéewal loolu seet googu dafa la koy jàngal muy seetu kaamil boobu ma lay wax nax mooy lan nax mooy ñi nga xam ne seen dund ñaare dafay du sotti waaw dañuy dëkkee coona ñoom ñooy nax mumtasaj mooy ñi nga xamante ni ñaare ñoom seen dund dafay dëkkee neex ak naqari loolu lépp moom seet googu dafa la koy jàngal mooy listixaar alxuraan googu doon dafa la koy jàngal nga xam ne kon diggante seet ak listixaar dañoo niroo dañoo mel ni lu bokk te dañoo nuroo maam dañoo xaw a nuroo te bokkuñu dañoo xaw a nuroo te bokkuñu ba ca listixaar alxuraan googu fi di wane almaaru yaati mi nay say nit ki li gën a garaaw nag mooy nit ki maanaam ban bunt la gën a war a taxawee ngir sàkku wërsëg surtout loolu waaw maanaam ci boo sukkandikoo ci alxuraan ci kaamil boobu ma lay wax seetu kaamil boobu listixaar googu moom moo lay génne loolu ba xam nit ki dafa war a liggéeyal état wala dafa war a doon dawal état ngir am alal wala moom alalam ci commerce lay bàyyeekoo baa ci tukki lay bàyyeekoo baa day doon alal soog a tàmbale ubbi ko ci alal
wala dafay noonu la ko topp ba mu àgg wala ci ouvrier métier mu ci nekk ñaare xaraf ba ngay dajeel ci kaamil bi moo lay wax bu dee tukki la ban réew la war a dem yan réew xaraf boobu réew yi nga xam dañoo taxawee noonu mu ni la réew yi ñoo gën ci moom bu dee feebar la feebar bi daf lay wax kañ la ko daal ak nan la ko dalee dana wér wala du wér bu dee commerce la dana la wax yan xeetu commerce moo gën ci moom comprendre nga yooyu yëpp moom daf koy leeral ba ci wàllu sëy ak wàllu ànd ak ñu bëgg ànd investir ngir boole seen alal ngir bëgg a jëmbal dara ak projet bu mën a doon moo xam projet la wala projet investissement la lu mu ci mën a doon daf koy leeral te tamit te génnul alxuraan. bu waree dugg ci benn liggéey noonu la ko xoolee fi mu toll nii nit ñi am na ci ñoo xamante ni métier nekk mën nañ ko waaye métier ma daf leen a not loolu wàllu baatin la léeg-léeg nga gis ne dugg ci métier mënuñ ca dara tekk ca lool dafa not métier ma loolu wàllu baatin la loolu ci mbir mu xóot la am métier boo ko notee yow boo ko notee da nga ca jariñ waaye nag bu la notee dem na sax ba ci tur yàlla dem na ba ci leneen nit ki sax boo dee jëflante ak moom bu la notee ci baatin ñaare pour nga jariñu ci moom wala nga yilif ko dafay xaw a jafe loolu lépp àgg na ci waaye maanaam na nga xamee ni tey noonu la ca turum waroon na àgg comme ca waroon a àgg day des tey bu ñu doon ñëwal ci wàllu ubbeeku ak wàllu bayra lu jëm ci wàllu ubbiku ak wàllu bayra dafa am solo ndax bu dee wàllu ubbiku sax moo gën ndax nit ki mu toll dafa war di ñaan yàlla ubbi ay bunti xéewalam bu dee wàllu ubbiku am na ci càngat yoo xamante nii maanaam boo ko defaree nit ki lu mat juróom-ñaari fan bu ko sangoo suñu boom dana ko ubbil xéewal yaatu bu dee da nga ko bëgg a samp ci wàllu alal loolu am na ci sarax boo xamante ni bu ko génnee nga def ko ci suufu géej liggéeyal ko li nga koy liggéey da nga ko samp ci alal da nga ko samp ci wàllu tur maam saa yu xëyee ni géej ji buusoo moom noonu la turam di yaatoo ba noppi noonu la amam tamit di yaatoo loolu la ñuy woy waaye wàllu samp waaw loolu la ñuy waaye sax bu dee bay waaw am na solo lool bu dee ubbiku rek boobu nag waaye dafa ànd ak ubbiku ànd ak bayra loolu moo tax bayra yi tamit am na ci bayra yoo xamante nii dafay doon bayra njaay ndax kenn ku ne bayra bi nga tollool ki xëy gàddu soo moom bayra bu jaral lim yor lay wër commerçant bi bayra place am lay wër waaye samp moom dees na ko def ci place samp place bi ba fu waaye riire ñëw fi nga xam ne fu nit di jënd si rek xelu place boobu lañ jëkk xalaat même bayra am na ci boo xamante ni nit ki boo waxaaleeg moom ba noppi suñ borom dana sàmm li ngeen wax ba du la wor te bayra boobu moo gën ci jaaykat waxaaleeg nit ki te du la wor même boo ko laajoon li nga koy laaj te yàlla dogal ne amu ko saa yu ko amee tamit ci yow la koy jëndee te yooyu yëpp xeet xam-xam la yow mag ñi daan nañ ko def te mi ngi fi waaw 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 loolu moom samp la rek nit ki moom boo ko dee samp bu yàkkamtiwut da nga ko samp ci wàllu tur da nga ko samp ci wàllu liggéey samp ko ba kenn du ko mën a sempi waaye nag ki lay samp day fekk moom mu dëgër waaw ki lay samp moom day fekk moom mu dëgër ndax nit ki boo dëgërul nit wéeru sa kaw bu daanoo da lay daaneel moo tax maam faaw yow da ngay samp sa bopp da ngay dëgër ba noppi soog a samp keneen loolu moo tax maam bu dee wàllu football wala wàllu commerce wala wàllu politique samp googu ñu ci faral di ci liggéey képp ku ñu ko ci liggéey suñu boom dana ci defal ndam incha allahu taala waaw ba kaaraange moom la ñu woowe muslaay ñu dañ koy woowe kaaraange ñu naan ko muslaay waaye kaaraange dafa baax ci nit ki ndax nit ki bu muccee rek suñ boom doona ko defal ndam ci wàllu mbiram am na ci kaaraange goo xamante ni boo ko amee képp ku lay xeex bu bëggee am jàmm da lay bàyyi waaye li fekk mi lay xeex doo am jàmm benn day feebar baa mu dëkk ci tolof-tolof baa mu dëkk ci jafe-jafe te loolu kaaraange goo xamante ne dañ koy liggéey nit ñu bari surtout ñu ne ci entreprise ñu leen di xeex bëgg leen faa jëlee waaw am na ci kaaraange goo xamante ne nag bu ko nit ki dee jëfandikoo suñu boom dana ko musal ci wàllu rab ak cat ak bët ak yu bari suñu boom dana ko ci musal insha allahu taala waaw
waaw cota bar na ci lool bar na ci lool moom. ba tey tamit bi ñuy ñëw ci li nga xam ne bokk na ci li gën a sonal nit ñi. muy feebar yi nga xam ne tey dafa nekk ci jamono ji. muy hémorroïde. lu ci mel ne ay ballonnement. lu ci mel ni sax ba ci. di nga gis. waaw couple boo xam ne dinañ sëy ay at yu bari duñ mën a am. waaw waaw loolu tamit bokk na ci lu sonal nit ñi. waaw loolu nag bari na ci. surtout foofu nga daanale muy wàllu sëy. sëy dafa doon loo xam ne dafa xaw a sensible. ñaa nit ki bu la cee dugg da ko war a xool waaye nit ki bu dee dafa am jafe-jafe am doom da nga jël ku góor ki xool ko parteem ba noppi xool ku jigéen ki xool ko waaw considéré ñoom ñaar ñëpp xool ba am affaire bi ci ñoom ñaar ci kan la nekk bu dee yàlla dogal na ci doom nag nga xool kan moo amee tawat ji nga faj ko bu dee wàllu ay hémorroïde ak yu demee ni ko yooyu moom ñaareel liñ ciy maye ci garab dafa bari fii moom ñaar ñu ci bari dañuy wootee ñu jox leen i tegtal ñu def ko waaw yooyu gars yi danañ ko faral di jaay waaye ñun du ci ëpp nit bu woote danaa ko wutal garab sàngam nga jëfandikoo ko ñun côté boobu lañ ci doxee ak ndoxu sita yu ci bari daanaka nit ñi dañuy woote waaye nag bu fi ab garab yi nekkee nii moom ku ñëw incha allah taala daan la ci taxaw bu baax a baax a baax a baax incha allahu taala. ba tey dinañ ñëw ci li nga xam ne tamit mooy wàllum rab ak seytaane bëgg nañ tamit ngeen différencier. waaw waaw. am na ñoo xam ne bëgg nañoo xam maanaam rab ak seytaane différence mais tamit sonal na jamono ji surtout jigéen ñi. waaw sonal na leen trop muy wàllum àndandoo yi. waaw waaw. bëgg nañ ngeen ñëw ci daal yaatal bu yaram nag ñaare dana faral di boofu ci xolu nit ki ba nit ki ñaare xolam dafay tàng tout le temps ba du mën a nekk ak nit ñi ci jàmm nga xam jamono bu ne dafay bëgg fitna digganteem ak nit ñi rab dana pousser nit ci loolu rab tamit dana jàpp nit ba mu mel ni mu war a mel bu dee jigéen wala góor maam mu toll ci am soxna wala am borom kër rab téye ko ba maanaam ku mu àndal tey bu subaa mu xëy bàyyi too xam lan moo tax mu bàyyi la dana jàpp nit tamit jëbu ko ci bopp buy metti dana jàpp nit tamit di ko jëme ci tuur ndox guddi waaw surtout ñu koo xam dafa xaw a magee rab di ko sonal muy tuur ndox guddi waaye yooyu am nañ ci benn galañ boo xamante ni moom bu dee kooku la da koy takk waaw bu dee wàllu seytaane nag moom ñaare seytaane am na ay ndaw ci nit ñi am na ay ndaw ci rab yi itam ndax seytaane da koy soppali ko nu ko neexee waaye nag nit ñi li leen di digal yi tamit mooy xeetu ndox buñ koy jël di ko taaj noonu ci kër di ko bàyyi noonu moo xam xeetu ndox seral yi la wala xeetu ndox yooyu ndax ñaare léeg-léegi seytaane dana soppali ko wenn rab dikk naan ci ndox mi kër googooy di naan ndox ma ñoom ñëpp ñu féewaloo loolu seytaane dana ko def waaw wàllu rab moom ñaare tamit dana jàpp nit ba tey mu doon koo xamante ni dafa war a takk soxna nekk ci digg dooleem rab di ko gàllankoor rab daal dana yàqulu bare ci jëmmi doomu aadama waaye ku mu ci mën a doon bu dëkkee incha allahu taala danañ ko ci jàppale ci kàttanu yàlla incha allah. xam naa ne ñu nekk suñu cëppaandaw la sax waaye ñu ñàkk am ci ay question yoo xam ne moom duñ ko mën a bàyyiwaale waaw tamit nga ñëwal ci li nga xam ne tey moom mooy fay coow des fois kër coow am fa wala yenn place yi mu am coow yoo xam ne yéen ñii ngeen ci am rôle bu am solo boo xam ne waaw tey jigi jëm ci wàllum fay coow waaw bu dee wàllu fay coow am na ci aay sax bu ma ci joxe bu ñu wala xad karam naa ñaare baax na lool ci wàllu jubóole ay nit bu dee coow loo xamante ne dafa jéggi dayoo ba jëm kaw ñaare mënees na koo fay ci maanaam wàllu bëy bu waa bëy lay jënd mu génn sarax bi bopp bi ci ngay liggéey suul ko suñu borom dana ci def jàmm ba yëf yi wàcc ci suuf waaw bu dee wàllu fay coow moom danañ ci liggéey anam googu bu baax a baax ci wàllu kër wala ci wàllu place wala ci lu mën a doon danañ ci jàpp bu baax incha allah. waaw jotaw daaxat waaw. visa passeport visa sax lay wax nga jamono ji ñu toll gis nañ ni jeunes yi dinañ bëgg di génn yu bëri mais li nga xam ne moom mooy wàllum visa da leen jafe loolu tey jii jàppale nit da nga xam ne tukki da koy yor si waaw bu dee wàllu tukki di ci gën balaa nit kee dem mu xool ko bu ko am ñoo xam seen tànk dafa diis déplacé leen daa yombut ñi nga xam ne dañoo amee tabian turaab yu ak ñi nga xam ne dañoo amee tabian naari yu ñoon déplacé leen day jafe ci wàllu tukki waaye nag bu dee koo xam ne dafay ñaani visa bu ko yàlla dogalee mu am kayit yi mu war a wut yëpp bu ko ndee ci ñun bala ma ko déposé danañ ko ci ñaanal loo xam ne bu ko déposé suñu borom dana ko ci defal ndam bu baax bu dee nag dafay lijjanti kayit yu yàgg yoo xamante ni dafa nekk Europe bëgg kayit mu jafe ko am na ci sarax boo xamante ni bu ko génnee yàlla mën na koo jàpp ndal ay kayit am na sarax boo xam ne bu ko génnee waaye boobu dafay ànd ak benn sootu yaasin
waaye nag ak saaru lisxaar lay doon waaye da ngay jàng yaasin di ñaan ci aajo ji boo tëddee suñ borom dana la wan sarax bi nga xamante ni moom lay génne bu ko génnee bu dee kayit la bu dee fii la nekk dana sotti bu dee dafa nekk bitim réew bu génnee loolu suñu borom dana ko dimbali ba kayit yooyu yàlla mën na ko ca jotalo bu baax a baax a baax jërëjëf Ahmad Tasrif daa kay jërëjëf macha allah jërëjëf waaw ñu ngi ñaan ci réew mi jàmm tey ñaanal ñëpp jàmm tey wax nit ñi nan dalal seen xel bu baax Sénégal dana neex te dana baax te tamit dana àgg foo xamante ci taar ak ci naataange maanaam dana jéggi li nit ñi di xalaat sax ñi ngi ñaanal suñu muntaxaa suñu borom yàggal ko fi ak mboolem xalifa général yi nekk ci Sénégal yëpp ak mboolem jullit ñëpp tey ñaanal suñu mbokk jullit ña nekk Palestine suñu borom defal leen jàmm waaw suñu borom defal leen jàmm te musal leen ci ayu Israël waaw ñi ngi ñaanal ñëpp jàmm ak xéewal baax a baax jërëjëf waaw bu dee sama numéro benn numéro laa yor ku ma ci woo léeg-léeg nit ñi dañ may wax ni ma da ngaa xaw a jafe jot waaye benn numéro boo ko amee da ngay xaw a naqaree jot 78 261 67 68 mooy sama numéro bi waaw waa kay jërëjëf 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 incha allah